أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki waa daara yi Cheikh Ahmadou Rafahi yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene dikkaatu yéen ci seen émission daara yi Cheikhul Khadim yi ànd ak suñu baay suñu sëriñ Habib Gaye. tey nag ñoo war a waxtaanee jëmm ju am solo ci yoonu murit waaye tamit ci yoonu lislaam mu di sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu. moom la sunu sëriñ bëgg a waxtaane tey ndax dafa tombeek jamono ji nga xam ne ci la génnoon àdduna, kon dina jaadu ñu waxtaanee kan mooy sëriñ Sam Mbaye ak lenn ci ay mbiram yoo xam ne bàyyi na ko fi. xam naa kon dañuy dalal Baye Habib, su ko defee bu nuyoo ba noppi ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi. kon Baye Habib bismillah. bismillah arrahman arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil xalqi sayyidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wal asri inna al insana la fil xusri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. mbokk ñi ngi nuyu mbokk yi yépp di ko teg ci loxol Sëriñ Jaxate mu jotalul na ko mboolem ñi nga xam ñi nga ànd ak ñun ci biir xalqa bi. ñu ñaan borom bi defal na tawfeex ba liñ bëgg a wax nu man koo indee ñim gëne te yàlla nangu lépp ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. jërëjëf. jërëjëf Baye Habib, jërëjëf macha allah. xam naa kon laaj bi nga xam ne moom lañu ubbee waxtaan wi mooy kan mooy Serigne Sam Mbaye. maanaam moo doon def benn xamle ci Serigne Sam Mbaye, kan mooy Serigne Sam Mbaye. jërëjëf. xam naa connexion bi moo xaw a yeex waaye am na wet goo xam duñ ci sori waaye dañuy ñëw ci li mu réalisé ngir ñu xam kan mooy Serigne Sam. ndax ginnaaw buñ xamee ni Serigne Ahmed Kabir Mbaye nga xam ni wax nañ ni ci cosaan Serigne Ahmad Sakhir Mbaye lañ ko doon wooye, Serigne Touba ko wooye Serigne Ahmad Kabir Mbaye. mooy waajuram mook ku ñuy wax soxna Asta Thiam. mu ngi feeñ 1922 jóge fi 1998 ñu jaarle ko fi ñu jaarle doomu daara yi kokki ci Serigne Ahmad Sakhir Lo fa la mokkale mook alaaj Jili Mbay. mu jàng ci ñaari wàll yépp. ginnaaw buñ jaaree ci jaar bu gàtt boobu xam nañ ci nag lu ëpp loolu, waaye dañuy jëkkanteeg waxtu wi li ëppal nit ñi njariñ ñu xam ko. ginnaaw loolu ñëpp xam na ko mu ngi kaseti. mooy buñ doon xam ne nag kan mooy Serigne Sam, mooy ki ñëw def tajdiid yeesal gu mag ci tasawuf. ndax Serigne Sam daa ñëw fekk mag ñi bind ci tasawuf waaye ci làmmiñu arab lañ ko bind. ñi ëpp ci seeni taalibe jànguñu arab dégguñu arab, ñi ci jàng arab ci seeni taalibe dégguñu bu baax fi mag ñi waxe fa ñu toll fa ñu doon waxe ci wàllu tasawuf. jamono àgg foo xam ni tasawuf jikko lay jàngale, jikko yi yàqu na ndax ñu ngi ci aaxiru samaan. kon ñor na xomm ñu war a xam li ne ci téere yooyu muy tasawuf. ndax xam nga ni Sëriñ Tuubaa bi muy bind ci tasawuf, téere bi jëkk bind téere bu mag boobu di Masaalik, mi ngi wax ni am nañu bind ci manhaj bii muy bind, waaye téere yàgg gum yàgg tax na ba nit ñi won nañ ko ginnaaw bu leen jëmbeenu jamono gaare. daal di wax lam bëgg a bind ak cëslaay ya ak na muy amee solo. Serigne Sam nag kon yeesal gi nga xam ni def na ko, lañu bindoon ci arab mu tekki ko ci olof, yàlla def ko mu doon boroom xam-xam bu jekku langue yi nga xam ni moo tolloo ak jamono, muy arab ak français ak olof. waaye loolu li ko may mooy daa bokk ci ñi amoon ndigal wa daayan ilallahi bi isnihi te loolu seen blaat moom moo ko wax ñëpp dégg ci
sëñ Saam moom daa am ndigal ci woote. ndigal loolu tax na ba amal na méthode bu suñu borom di wax ni ci la ñuy wootee muy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. xikma boobu mi ngi woon ci moom wa maw'izatul hasana sëñ Saam musul wax ba nga gis ku jàpp gémmiñam ku dar gémmiñam. dafa nekkoon nit ku universel googu nag xam ne moom la arab di wax am shumoliya googu tax na ba moom laa gis mu def conférence boo xam ni defal na ko Ibaadu Rahmaan yi muy almuawana keroog dem na ba conférence bi jeex te déggoo mu tudd benn sëriñu tasawuf. ñoom dañoo mujj yéemu lool ñu ko defoon Thiès defe naa 1985 soriwul boor yooyu. gis naa mu defal daayira tijaan bu mag ba ci digg bi sëñ Maodo si mu Alaaji Abdu muy wax naa ndax yéen a ngi dégg li sëriñ bi di wax ndax yéen a ngi koy déglu leen. murid yi kenn waxaalewu leen. kon nit ku universel la woon koo xam ni dafa doon ñëw taxawaayu ku ñëw di servir mboolem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon kooka yàlla defan ci moom nag nga xam ni lislaam xam nga dañuy wax ni dafa am cheikhu taalim am cheikhu tarbiya am cheikhu tarxiya ñetti dimension yëpp dajale ci sëriñ Saam ci wàllu xam ba mën a jàngale nit ñi ba ñu xam ci xeeti xam-xam yi nga xam ni moom la daara soxlawoo nga xamoon na ko ba mën a tafsir alquran ak ya ca aju jumtukaay ya ngi koy firee yépp xam na ko jàngal nit ki ba mu xam diineem kooku mooy cheikhu taalim. cheikhu tarbiya nag moom day weesu foofu day xam loolu ba noppi waaye nag day xam nag nu muy defaree bakkan nu muy yare nit ki ba mu làgg ci ak jaamu yàlla waaye ba mu nag bañ lépp loo xam ni lu bon lool ba wombat bakkan bi topp ci moom. beneen cheikh bi cheikhu tarxiya nag mooy àggal nit ki ci yàlla nag mu am ngërëmul yàlla. waaw nga xam ni léegi day weesu ñaari dimension yu dem ci ñetteel boobu. daana ko misaal muy wax ni ñetti sëriñ yooyu ni ñu wutee mooy ñetti docteur yii. nee na seexul kaamil sëriñ bu mat bi da ngay ñëw ci sëriñ bu njëkk bi moom dalay defal diagnostic defal la consulter daal lay wax ne la yow feebar nga dangaa siburu na nga bàyyi nangam ak nangam na nga def nangam ak nangam kooku mooy seexu taalim. seexu tarbiya bi nag moom non seulement xam na ne feebar bi day bañ nangam waaye xam na lu koy faj mu bindal la ordonnance bi nga dem naan ko wér. sëriñ bi li gën a kawe nag mooy sëriñ bi nga xam ni non seulement xam na ni dangaa siburu xam na li koy faj waaye day fexe ba du la dalaat. ñetti dimension yooyu daanañ ci wax mu ci indi ay jàngale yoo xam ne dafa am solo ci nit ki ngir mu mën a xam comprendre bu baax a baax manhaju tasawuf taalim yi nga xam ne ñu ngi koy def. ak yeneen yoo xam ni léeg-léeg ñu def waxtaan yoo xam ni ñun dañ ci jàngale naka la ñuy jëriñoo ci njàngaleem Sëriñ Saam dañuy def thème yu mel noonu ci jitaay yoo xam ne jombul ay soppi Sëriñ Saam yu bëgg tasawuf ñoo fay ñëw di waxtaan ci wàllu gu mel noonu. jële naa ci Abdoulaye Diop Sam nga xam ni ànd naa ak Sëriñ Saam lu mat ñeent fukki at ak li nga jële ci ay doomam ak li nga xamal sa bopp ci moom ci nit ku woyof nit ku modeste li mu doon jëkkante di bari lu muy def ay conférence lépp daawul facture daawul laaj mu noppee du fa xaar loo koy jox te buy ñëw mooy taal otoom te lu ko jiitu ñi daan ak moom ànd nañ ci moom muy dugg ay set place di defe ay conférence di dox ak tànk doon nit koo xam ni dafa woyof xam nga daa bokkoon ci ñi nga xam ni yàlla xamal la leen ba noppi waaye nag yàlla wooteloo leen yàlla def ko nag mu doon koo xam ne daa amoon chance bu mag ñi amuñu woon chance u lii jumtuwaay Sëriñ Saam tollool muy ñu mën a enregistrer ay waxam amuñu ko woon mu am ko mu exploité ko ba tax na
wax na ni am na ay naar yu ñëwoon di wax ni ko lu tax bindoo waaye ma ni sëñ Sam malheureusement heureusement ndekam bindul bu fi nekkoon di bind lim fi bàyyi ci ay wax du ko mën a wax bind day jël temps te daa am secret bu ne ci ki bind ak ki wax boo ko déggee di nga ni kii nangam la wax ki bind nag gis nga déggin yi alxuraan mi ngi nii addis mi ngi nii léeg-léeg am ñaari déggin yoo xam ne masab bu nekk nii lay indi aw dégginam mu nekk ixtilaaf boo xam ni bu yàlla taxee ku ne nga indi sa déggin loola dañuy wax ne loolu moom mooy raxma gis nga waaye kon moom nag au lieu mu bind mu wax boo ko déggee amul ñaari déggin ndax bu ñaari déggin amee rek ñu ni dee diglu leen li mu wax ñëpp dañu mujj xam ni déggin bii kii lii la bëgg a wax alaaku naa li xanaa kay lañ cay wiil te noo ci gën a mën a jariñoo nga gën a xóotal rek ni li mu wax nii ndax waxam day nekk léeg-léeg tawriya nga tasawuf moom tawriya mooy wax na lii de waaye lee la ca jublu lu ñàkk nag ci ay waxam léeg-léeg mu doon ko nit koo xam ne daal nit ku modeste nit ku wayaf nit koo xam ni sëñ Ablaye Diop nee na bi mu nekkee fii ci Franco Serigne Fallou Mbacke bi nekk ci Point 1 mu nekk fa njiit Ablaye Diop nee na ma nekk fa man professeur di jàngale nee na bu weer dee bu ñuy dem fa ñuy fayoo sëñ Sam bu ñëwee di rang ñu ne déet sëñ bi yow bu rang dama ñu fay la mu ni déedéet ñu wax nee na mu ni du ma ko def damay rang ni ñëpp nee na caissier bi dégg coow ni waa lan la ñu ne ko sëñ bi daal moo ñu ne day rang ñu ne ko doo rang muy day rang mu ne ko sëñ Sam ñëwoon ma fay la nee na du ma ko def nee na mu rang ba àgg ca fa ñuy fayoo nee na ñu fay ko bu ñëwee def noonu rek nee na benn bis waa ji moo mujj kilifa caissier bi su weer dee mu taal otoom ñëw fii ci Sicap Jëppal fi soxnaam si dëkkoon kon kër soxna Ndey Faal jox ko xaalisam ni ko am man sëñ bi dooma booleeg yàlla nit ku woyof a ngoog woyof xam naa ci dara kon jamono yi nga xam ni ci 1997 nu bëgg ko indi fii ci caaro yi demun Louga de dañ koo téléphoné rek wax ak moom wax ko liñ koy doy mun a loolu dama am na solo moom loolu dinañ ci jéem a ñëw defal nu waxtaan 97 bokk na ci waxtaan yi mujj def Ndakaaru ndax dañoo dugg 98 rek soriwuñ ca mu daal di wàcc mois de mars la wàcc le 14 mars bi mu ko defee nag 98 ci 97 boobu sax ci la Walfadjri ubbee Sidy Lamine daal di taxawal émission bu ñu tuddee diine ak jamono def ci benn boo xam ni Serigne Tayiru Dukure alim boobu bu am solo boobu def ko ci Cheikh Ahmed Tidiane Thierno Bachir li def benn bi ci tarixa xaadiriya Sidi ba ma fa demet ñu waxtaan ma ne ko man de bii moom d'accord naa bëgg naa day ku mel ni Serigne Sam Mbaye wala Cheikh Ablaye Dieye mu ne ma man de awma seeni coordonnées man ko am naa seeni coordonnées Cheikh Ablaye Dieye moom këru naa basam fixe la jox ko mu ne ma sëñ Sam nag man ko sëñ Sam su ma nee jox la basam mun ma déet sëñ Sam moom da ngay dem Louga man na ko de jëru ko mun ma déedéet da ngay dem Louga man na ko téléphone mën na koo indi ci gàttal nga xam ni dañoo mujj ñoo demee ñëw Fass Delorme boobu fa laa dëkk jox Sidi numéro bi ma woo sëñ Sam wax ci ak moom ndekete àjjuma ji bi ma nee loolu de doy na war lool xam nga nooy def wool suñ seexloo nga laaj ko programme nga xamal waaye fukk suñ Sam rek de ak bëggam lu baax mu woo suñ seexloo dama yii fii ñaari weer yi de mun fee génn àjjuma ndax muuru yi
ñoom ñoo jël bis yooyu yëpp si 2 mois daa mujj sëñ Sam ni xam nga kon lu ñuy def xam nga sëñ Mor Kan man ko waaw xam naa ko fekk ab taalibeem la mu ni ma dama koy defal conférence la 14 xawma la 13 waaye kon samedi lay doon du ma ñëwee nag fekk la caaro yi nu ànd dem Walfadjri ma enregistré fa émission bi ndax booba dama ko wax thème bi ni ko nag te am na téere boo xam ni kat dañ koo bind ci mag ñi tudde ko taqdisul asxaas mun ma moom mooy téere waajaloo man ko mun ma liir naa ko bu yàgg man ko sëñ bi ñaari tomb la de parce que booba téere bi day soog a ñëw booba sama classe bi si ñoom xaajaluguñ benn bi mun ma liir naa ko bu yàgg waaye tontu ko day jul ñaar raaka ko gën a jafe wallahi loolu la ma wax ci taqdisul asxaas waaw ndekete ci gàttal bis bi ma joxee rendez-vous ndeket ci lay wàccu liggéey waaw ndeysaan mu doy waar lool kon nit a ngoog koo xam ne nit ku woyof nit ku doon ku am solo jikko yu mu làmbool xam ba noppi ràññee daa bokk ci gaa yi nag xam nga ñu bari dañ ko jàppe wala ab conférencier simple déedéet mission la doon dox ñëw doon njëkkante ak jamono moo tax mu bàyyi fi lu am solo lii lépp ndax lim daal wax ku ko woo daal nañ ko enregistré yéen wax baag mun baa yéen koy enregistré rek daana wax ni kaset yi mat na sëriñ ko daal ci gàttal laaj bu njëkk bi loolu lañ ci tontu dina waxtu dafa xaw a gàtt sëriñ kon kàddu gaa ngi noonu. jërëjëf Baye Habib jërëjëf macha allah waxtaan wi am na solo lool rek yàlla leer na nañ fekk ku diglu wax yi dina xam ne kii wax li muy wax lu mu maîtriser la ndax yàggee ànd ak Baye Sam Mbaye xam naa laaj bi nga xam ne moom lañ ci toftal te xëy na muy nekk laaj bu mujj bi ndax xataayu waxtu wi mooy Serigne Sam Mbaye ndax bàyyi na fi yeneen i mbir yu bokkut ak kaset yi rek waaw ndax bàyyi na fi yeneen i leneen lu mën a jariñoo ci moom lu bokkut ak kaset yi incha allah. jërëjëf Serigne waaw bàyyi na fi leneen ndax am na xasidaam goo xam ne xasida noonu yi la wax na ba mu jeex ci tudd ci boppam waaye man mii ak ñu bari dañoo jàpp ni boppam lay wax maanaam kasetam yooyu lay wax muy xasida googu xasida ko mi ngi ko tudde busra daa tàmbali wax ni busra fa nuuru shamsin fil fayadaani wa uniratil afaaqu fil akwaani busra wanaa mbég wala mbég a ngi noonu wala bég leen lan mooy mbég mi mu ni fa nuuru shamsin leeru jant la de waaye leeru jant boo xam ni fii fayadaani mi ngi ci bëbb mooy loo xam ni loolu suñ mbokki tijaani naa mooy borom faydu bi faydu loo xam ni dafa bare ba dépassé limite kon leer la goo xam ni jant bi tiime àdduna réew mu ne di jot wàllam nee na mbég mi ni noonu la mel te nee na leer googu kat leeral na mbooleem continent yi al afaaqu fil akwaani mooy gox yi ne ci biir alam bi ci kawnu bi nga continuer mu ni fa muallaful muxtaari xayru xadiqatin min kulli faakixatin bi a zawjaani leer googu nag mbég moomu nag dajale nañ ko kat mu nekk benn majmuwa waaye dañ ko tànn nag segg ko ba bu ñu ko doon joxu tur day mel ni ab jardin la boo xam ni dara manquéwul ci jardin boobu nga xam ni Adama bi ko yàlla bindee da ko yóbbu àjjana muy ab jardin ci moom mun ko duggal fii dara du la fi naqari doo tilim doo rafle doo xiif gis nga te nee na lépp loo bëgg ci ay firiw ay meññeet aw ñam am na fa bi xaa zawjaani waaye amu fa benn rek de boo gis rek am na leneen lu làng ak moom damay wax ni bi a zawjaani boobu daa mën a firi lu bari
alu sufiyanke yi dañu koy firee xalaawatul munaajaat wa zuhurul karamaat zawjaani bii dañ koy firee léeg-léeg loolu maanaam bànneex bi ne ci déel ak sa boroom ak ay karaama yu lay feeñu sa boroom di la ko terale zawjaan dañ koy firee léeg-léeg lu mel noonu mu ni jardin boobu yena athimaaru biha wa xaana qitaafuha falmaa u yajri alwatfu fii xatalaani yena nee na ñor na xomm simaaru biha meññit mi ne ci biir jardin boobu wa xaana qitaafuha te witt ko ñor na nag falmaa u yajri nee na amul ak lekk kese de waaye am na ndox muy naan ndox mu ñuy naan muy daw ci biir xur yooyu salan lim fi bàyyi boo koy déglu day dugg ci xol xur yooyu mooy xol yi nga xam ni ñooy root ci njàngaleem mu sell mii nga xam ni dañ ciy yëg ci ñetti dimension yooyu ma la waxam nga xam ni kon moom dafa ñëwoon ngir jawal ci xol yi di defar xol yi moom sëñ Sam radiyallahu anhu ndax 1992 dama bi ma nekkee ci rajo Ceeñeer ma dalal ñoom sëñ Pape Sall ñuy waxtaan ci bis bi ma nettali comme li ma nettali woon léegi ci wàccu liggéeyub sëñ Sam am xale bu dugg mu ni kon sëñ Sam wàcc na liggéey ñu ni ko xamoo koon mu ni déedéet moom dafa dégg rek ñu koy teg fajar gi te li muy wax méngoo ak moom li muy dund 2012 laa wax ci ko wàcc 1998 xoolal loolu fukki at ak nangam kon ci xasida bi mu ni fasidru maxduudun biha wa talxu man duudun biha wa sillu min faynaani ma ngay dem nag ca suratul waaqia nee na day tookar boobu muy jardin boobu day nee na am na ay siddéem yu neex yu amul dég de te banaanaam yooyu dafa cëgg yu rankaloo yu rafet moo na am na ay ker yoo xam ni dafa dëll lool ker yu dëll yooyu nag su fiyankee dañ koy firee raatul ibaad nooflaay bi nekk ci jaamu yàlla subhanahu wa taala waaw am na ñu koy firee tilhul manzur muy banaana boobu mooy xalaawatu taa gis nga xalaawatu taa gis nga déem yu amul dégg mooy waxi sëñ Saam amul mbalit ki fi ëpp lu mu def ci ay conférence te munoo caa génne benn conférence boo xam ne da nga naa kii mës ab sàngam le dinañ mer wala tarixa sàngam dinañ mer wala nangam kon bila shawkatin déem yu amul dégg ay mafhum yu bare bari nga mën a dégg ci waxam jooju waaye dañuy xool yi gën a woyof yi ñu jàpp ni noonu war nañ koo mën a layal rek nu yem ca yeneen yi nga xam nag bul wéete ci suñ biir nu jéem caa ñoŋ gi insha allah nee na fiihi almacaarifu walcawaarifu jàmmatan adwan ilayhi ayuha faqalaani fii mi ngi ci jardin boobu almacaarifu xam-xamu baatin xam-xamu saa'ir walcawaarifu ak xam-xamu baatin jàmmatan bu bari lool doy sëkk adwan kon ñukku leen waay jar na ilayhi jëm ci jardin boobu ayuha faqalaani yéen nit ak ginne laa wax waaw al awaarif wal maarif dañ koy tekkee zaahir ak baatin waaye su fànki léeg-léeg ñu tekkee ko al haqiqatu wa sharia ak déggin yu mel noonu kon wax na ni yurwi wa yushbiu laa yushtaqu xubaaruhu fa baauhu yusri sana la iqyaani allahu akbar nee na tool boobu day dana màndal nit ki bu maree ku mar ragal yàlla ku mar
xam-xam ku mar ngëm ak yu mel noonu wa yashbu dana reggal laa yushaqu xubaaruhu allahu akbar amul pënd buy sonal nit ñi am na ñu koy firee ñu ni mooy deesul seen pëndam ba waaye da ngay wax ni amul lu la fay tilimal ci pënd déedéet amul pënd buy sonle fa baaxoo nee na taarub jardin boobu yusur yi day rusloo rafetaayu wurus ak xaalis iqyaani mooy wurus ak xaalis masalan am na ci déggin yoo xam ni waxam ju mel nii day feeñ ci buy conférence léeg-léeg li muy wax waaye day nëbbu boppam addu alayhi bi nawaajisi wuradan abban zarian fi ilata zamaani addu alayhi bi nawaajisi na ngeen ko yóbbu ci seen biir gémmiñ dem ba ca dëgg ja ngeen téye ko fa wuradan ngeen di ca root nag di ko jariñoo di ci jariñee di ko jariñoo di ci jariñ abban na ngeen ci dëtam am na ñu koy firee xab déedéet xab kalbu mooy xab nit day dëtam dari at bu gaaw fi ilata sam aani kem way mar yi ni ñuy def bu ñu maree bu ñuy naan na ngeen defee noonu gis nga kon xam na ni wiraasaam lim nu fi bàyyi yel am na solo waaye nag mu ni nag xamlat ilayhi alxulubu tulaabil huda ni'mal jalisu mushanniful athani xannat nee na nag jot na sëkk wala boog xannat nee na bëgg na ilayhi jëm ci moom ñan ñoo bëgg jëm ci lin sëñ Sam bàyyil nee na xulubu tulaabil huda mboolem xolu ñuy sàkku jub ni'mal jalisu nee na toogaale di garam palaaso ak sarde boobu nee na baax na de musanniful athani ngay xelaw lu nopp yi di diglu ci jardin boobu ca yàlla mooy kaset yi rek mbokk yi kon defe naa te noo yem foofu bu beneen yoon rek waaye nee na yaa fawsa man yasaa li yuxrisa turfatan tuxyinuha bi rawxi wa rayxaan yaa fawsa woonaa texeeg man koo xam ne yasaa ngi dox di waaxu di daw li yuxrisa ngir mu làq turfatan ak toq ak may tuxyinuha day dundalu xol de day dundal xol ak xel bi raxin ci nooflaayu àdduna wa rayxaan ak nooflaayu àllaaxira am na yeneen firi ci ko mbokk yi di firee ci rawxun wa rayxaanun mbokk yi kon daal xooloo lahu fasayud fi jaw fil fara sifril xakimi mubdiil fannaani allahu akbar xooloo ko nag nee leen daal lahoo wax ko moom mii fasayud fi jaw fil fara nee na rëbb dëgg mi ngi ci jam kooba nag jaw fil fara nag am na ñu koy firee ngay jàpp rab woo xam ni danga koo jàpp ba noppi nag bi nga ko reyee ba fees ko nga fekkaat am rab bu ndaw wu mu jàppoon nga am ñaar waaw waaye mën nañu ko firee kooba day rab boo xam ni wu rab bu rëy ëpp kiwal waaw neex ndawal lool jaful fara dañ ko fireet nga dem di napp jën nga jël aw ngot wu mag nga xar ko fekk mu won nan or wala yu mel noonu suñ ko koy wax ca téere ba rum naa shakur si te nee na kat saaz muy xakim la ñu ne xekk maa ngi ci de mubdia bu yéeme bu doy waar al fannaani fannaan nag moom mooy artiste ci arab artiste mooy ndaanaan al fannaani kon xunita kon ñi ngi lay ndokkeel wala ndokkeeleef nañ la de fan am gaawal nga xewlu bil karaamati wal ola ci tedd ngay ak kawe gii dum fil kara i na nga sax nag di for demal nga fori ci biir jardin yooyu maa wafal malaani mbokk yi moo ngi sant suñu borom bu baax a baax di
sant Cheikhul Khadim bu baax a baax ci jëmm ji nga xam ni mooy sëñ Sam Mbaye foofu la xasida gi yam xanaa da koo jeexale salla ala taahal mu ay minu sarmada bi salaamihi fi isbihi sujaani ngi julli ak ci tooxa muy Muhammad moomu nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mu nga xam ni yàllaa ko yónni julli ko ànd ak sëlmal nag ak lan fii isbihi sujaani ak kuréelam bi nga xam ne ñooy jàmbaar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim kon sëriñ ba fekkee amoo ci beneen laaj kon noo ngi yem foofu ba ëllëg ak jàmm rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu di jéggul nag mbokkee borom xam-xam yi ndax waxi sëñ Sam moom diglu ki doy na waaye lu mbindal boppam xaaju ni ko mën a firi xam ngeen ni macha allah ba Habib waxtaan wi am na solo wax dëgg yàlla ëppoon naa bañ a def ndax Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu yàlla na bu baax a baax ñu xam ci moom aslëf waaw yàlla na bu baax a baax xam ci mooy kan ak ñi nga xam ne tamit dañoo njortoon ne sama classe gi nga xam dañoo njortoon ne Sëriñ Sam ci wax rek ci la yemoon waaye kon bind na te it déggee nañ ci waxtaan wi ne Sëriñ Sam dafa fexe woon ba nekk doomi jamonoom waaw doomi jamonoom nga xam ne jamono ji mu doon dund wax te wax ja ku bëgg te yow jamono di ko mën a diglu toll nañ ca mu xam ne loolu moyen la pour jàllale message ul islam mu jëfandikoo ko kem ni nga xam ne bindkat yi ñoom bi ñuy bind foofu la jamono tolloo muy kayit ak daa loolu tamit maanaam jumtukaay la ngir jàllale message ul islam ñu jëfandikoo ko Sëriñ Sam nag tolloog micro tolloog enregistré ay cassette mu daal cay mu jël la nga xam ne moom lañ bindoon ca téere ca langue arab nag indi ko ci langue wolof waaye def ko noo xam ne da ngay bës rek teg di diglu sa nopp nga xam ne cassette yi mën nañoo wax ne li muy jariñ am na téere yooyu jëriñuñ ko am na téere yooyu bala nga ko xam faaw nga jël temps dem ci nit mu lay wax par benn di la firil wala yow nga mën a lire arab di toog di liiral sa bopp waaye cassette yi moom ci wolof lañ ko def mu leer nañ ñi nga xam ne da ngay teg rek tàmbale diglu di jariñu bari na ñoo xam ne bari na luñ xam ci lislaam te mësuñoo xam ban téere la nekk am na ñooñ fi ne ñi ngi waxtaan ci lislaam di waxtaan ci diine ji ta ya ñuy wax am na ci ñoo xam ne boo leen laajoon delluwaay ba ci téere ba duñ la ko wax waaye yàgguñ yàgg a diglu Sëriñ Sam Mbaye ba tax ñu capté lim daan wax lépp moo ko waral kon daal Sëriñ Sam Mbaye wax dëgg yàlla ab liggéeyam moom dafay des ba faaw ndax ñi ci jariñu ginnaawam rek kenn xamul lu mu toll kon yàlla ñu ko yàlla fayal te yégal ko ci àjjana yi gën a kawe boole ko ak yonente ya ak siddiqoon ya ak saalixoon ya yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di rafetlu sa taxawaay di la ñaanal bu baax a baax yéene ji nga xam ne am nga ko ngir tasaare lislaam leeral ko suñ borom defal lu ko si njortu ndax li ma koy waxee rek jumtukaay xarale yu bees yi dalaa fekkoon ngay jàngale lislaam kon jumtukaay yi dafa ñëw ngir jàppale la waaye ci la fekk kon dana la borom bi sàmm yow te taxaw la te yokk xam-xam bi ak wér gi ak man-man bi ba yéene yëpp ak incha allah la kon mbokk yi ñu leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen jox dig daje ba beneen jotaay incha allah képp ku am loo ci bëgg a commentaire wala loo ci bëgg a laaj rek incha allah antenne bi ubbeeku na wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki groupe daara Cheikh Ahmadou Rafahi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm di ziar ñëpp bàyyi ma kenn di jiital ci nuyoo bu sunu baay di borom xam-xam mag di sëriñ Habibou Gaye di ko yàgg ak ñun di ko baax lool di ñu gunge ci xam-xam bi di ñu gunge ci xel saa su nekk béggati nañ lii yàgg nañ koo xam ci yow muy laabire ci xam-xam
même bu dul ci groupe bi tim mi ngi ci yeneen ak yeneen yoo xam yaa ngi ko fay def mais ala kulli xaal liñ lay ñaanal rek mooy yàlla na la yàlla fay te sàmm la te aar la li nga wax ci Sëriñ Sam Mbaye leer na nañ te loo ci wax rek lu ñuy jàpp la waxuma sax nga ñàkk fekkente jamono waxuma sax nga ñàkk ndax Sëriñ Sam Mbaye daan ngeen ànd xamante ngeen même bu dul woon loolu rek loo ci wax des koy jàpp rawatina nga ànd ak moom xam ko lu yàgg yal na yàlla fay dimbali la te Sëriñ Sam yàlla na ko yàlla door a yërmande te xaaree ko aljanna wax dëgg yàlla kontaan nañ ñoo ngi sant bu baax a baax Serigne Diakhaté Diop mi nga xam ne moo doon taxawal émission bi encore te du tey donc mi ngi koy def saa su nekk moom tamit ñu ngi ko ci jaajëfal ci Pastef bi kontaan nañ ci moom wax dëgg yàlla laaj yi am na solo trop jaar na yoon tontu tim na ko noonu ak mboolem waa daara ji bàyyiwuñ kenn. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara yi Cheikh Ahmadou Rafahi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di ñaanal itam ñëpp jàmm di ñaanal sunu baay Habib Gueye yàlla yokk wér gi yàlla yokk kàttan gi yàlla guddal fan wi barke alayhi salaatu wasalaam bi barakati Bilal ibnu Rabah radiyallahu anhu waxtaan yi dafa am solo lool sax muy waxtaane jëmm joo xam ne lu jamono gën di dox moom mu mel ne kuy gën di waar waa jamono rahimahullah Sëriñ Sam Mbaye waxtaanam ni mu duggee ci xolub jaam bi muy lu yéeme loo xam ne mayug yàlla dëgg la waaye li jaar ci loxoom jub ginnaawam nga xam ne wax na ba dem ak ñu ci jaar jub kenn xamul nañu toll fekk ma nag ci wàllu woote moom leneen la woon waaye li nga xam ne ñi ngi koy woote dëgg-dëgg muy tasawuf gi nga xam ne mooy lislaam dëgg gu leer gi te muy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man gim ko mënoon a layal ak man gim ko mënoon a jàngale daf lay yéem anam yi Sëriñ Sam Mbaye di leerale tasawuf daf lay yéem moo tax ñi bind ci réew mi sax ngaañi tasawuf buñ ko déglu woon duñ ko def buñ déglu woon Sëriñ Sam Mbaye déglu xel danañ xam ne kii leeral na lépp lu ma doon leeral kon lu lënt amu fi bañ koy lëntërteeg yu mel noonu yàlla nañu ko borom bi fayal woyof gi nag moom ne ko see baabi seer la ñëpp seeral ko moom Sam Mbaye radiyallahu anhu booy déglu waxtaanam da ngay seen li ko ci yitteel mooy ndax ñu ngi koy enregistré loolu mooy te kaset yooyu xam ne përéwutoon pour jaay ko waaye ndeysaan yàlla nañu ko yàlla fayal daal ngir rek ñun ñii ñu jot ci nga xam ne li mu doon def ñun ñi nga xam ne boobu ba muy wax ay ndaw lañ yoo xam ne xamaguñ diglu xam-xam mi ngi doon bàyyi wala xel waaye biñ màggee ak a ñoo jariñu ci moom yàlla nañu ko borom bi fayal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax waa daara Cheikh Ahmadou Rafahi di am mbégte lool ak kontaante ci thème bu am solo bi ak ki ko doon traité am gum am solo yal na sunu borom def lépp ak yiw def ko ci téere jëfu Sëriñ Sam te sunu borom taas ñu ci barkeem yàlla sunu borom xeer ñu ca lam daan digle moom Sëriñ Sam ci baax sëñ bi defal ko bépp jullit am nañ kontaan lool ci wax dëgg yàlla thème bi ak ki ko doon traité mooy Sëriñ Habib suñu borom sàmm yokk xam-xam dënnam barkeel xam-xam bi ci baaxu sëñ bi di sant Sëriñ Diakhaté moom Sëriñ Diakhaté Diop moom xam ne ñu moo àndoon ak moom ci laaj yu am solo yi moom it ak ittewoo gi lu baax rawat na barab bi di daara Cheikh Ahmadou Rafahi nag suñu borom fay te sàmm ko moom it aar ko am bopp jullit jërë ngeen jëf ñu ngi siyaare mbokk bi yëpp képp koo xam ne sa numéro daal mi ngi ci barab bi ñu ñaan suñu borom suñu kàddu yi fekk la ci jàmm suñu borom defal la tawféex ak taysiir ci baaxu sëriñ bi jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara yi Cheikh Ahmadou Rafahi ñu leen ni baax leen ziar di ziar mboolem ku nekk ci daara ji rek di rafetlu bu baax waxtaan wi tey di ñaanal Baye Habibu yàlla suñu borom sàmm ko te aar ko te wéral cër yi guddal fanam ba li mu nasar yëpp suñu borom def mottalil ko lu kawe njortam naaw loolu ñu ngi loolu tamit di ñaanal Sëriñ Sam Mbaye suñu borom gën a yeesal njëggalam ci kawam te
xare ko ci àjjana yi gën a kawe yàlla ko suñu borom bi ko nekk sallallahu alayhi wa sallam ak Sëriñ Tuubaa àjjana yi gën a kawe. ginnaaw loolu it li nga xam ne ba abi wàcc na ko fi muy njariñ loo xam ne tibb na ko ci sëriñ Sambay te ni ko suñu Abou Taal waxee rek wala ni ko sëriñ waxee rek mooy fexe na ba doon doomi jamonoom muy jafe ci borom xam-xam comme suñu borom defal na ko te it maanaam oyof gi mu oyofoon fu mu toll maanaam di wàcce boppam di suufee boppam di toroxlu fu mu toll loolu day martaba bu kawe boo xam ne nit simple nii rek mënut loolu kon bu ko suñu borom defee dañ ko ci sant bu baax a baax comme ni ko suñu Abou Taal waxee rek ginnaawam li nga xam ne bàyyi na ko fi li nga xam ne defaroo nañ ci ay waxam kenn xamul nu mu toll lim nga xam ne defaroo nañ ci ay waxam kenn xamul nu mu toll loolu ñëpp war nañ cee jàngee ba fexe ba ku nekk rek booy bàyyi nga bàyyi sa ginnaaw loo xam ne bu ëllëgee dina mën a jëriñ jamono ju ñëw rek waa jooju jamono ñoom danañ ko mën a jëriñoo kon daal waxtaan bi am na solo trop ñu leen di jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. waa kër Sëriñ Mouhamadou Rafaay Mbacke ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di rafetlu waxtaan bi jaar di nuyu Sëriñ Jaxate di ko siyaare baax di nuyu sëñ Cheikh Cissé Diop di ko siyaare baax di rafetlu waxtaan bi bu baax Baye Habib ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare rafetlu nañu waxtaan wi di la ñaanal rek yàlla na la fi suñu borom bàyyi sàmm la sàmm xam-xam bàyyi la ba sa kanam ñu ngi lay siyaare bu baax a baax dëgg yàlla rafet na trop xamal nga ñu tey luñ xamul woon si suñu Sambay dëgg yàlla yàgg na ci tey bind bu tooy xëpp ñu ngi lay siyaare bu baax di rafetlu waxtaan wi am na solo di nuyu waa kër gi yëpp waaw di nuyu sang mbàkk yi nekk si kër gi yëpp bàyyiwuñu kenn di siyaare ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah